kon ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def ajjuma gënale ko ci yeneen jours yi def ci ay faveur yu bëree bëri mu def ko mu nekk occasion pour ñu mën a am ay tonaw ci ay ngëneel yu bëri bëri ci yàlla. kon ñu ngi seede ne buur boobu def loolu muy yàlla moom rek moo yeyoo jàmm te ku wéet la ci nguuram googu seede na Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla julli ci moom ak i saxaabaam ak képp ku fas yéene jaar ci aw yoonam. ginnaaw loolu maa ngi dénk sama bopp den dénk ragal yàlla ak topp yàlla. jullit ñi na ngeen xam ne yàlla da wax ci téeréem ba ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm bu ngeen déggee ñuy oote ci yow mu bisu jumaa di oote julli ga gaaw leen dem ca tudd yàlla ga ci julli ga ngeen bàyyi bépp action bu ngeen doon def moo xam commerce la moo xam liggéey bu mu mën a doon boo déggee nodd gi rek bàyyi ka te uy gi nodd googu fekkoon te xam ngeen ne la ngeen di def ka kay barkeel mooy yàlla kon boo ko déggee di nga bàyyi lépp doon def uy ji yàlla mi nga xam ne moo ooteelu. kon jullit ñi yàlla mi ngi ñuy digal ci téereem boobu digal jaami jullit ne leen nañu dox bu dal ak jox julli gi importance bu particulier pour joxe julli jumaa googu ñu bàyyi bépp activité boo xam ne dañ ko doon def ak lépp loo xam ne dafay préoccupé jullit bi ba du jooxe farata boobu su fekkente waxtu wa jot na wala mu dégg nodd ga. kon jullit juma dafa nekk farata ci bépp jullit boo xam ne majeur nga boo xam ne encore voyagé woo da nga toog sa yaram encore yàlla def la nga wér. kon bépp jullit boo xam ne da nga gëm yàlla gëm yonentam waroo ñàkkal fayda wala ngay doy del jullit juma wala nga koy tardé ci loo xam ne amuloo benn gànt amuloo benn raison. moo tax yàlla def na ñooñu nga xam ne dañu koy négligé wala lu xew lu ndaw lu ne benn match de football sax jaral na leen absent ko yàlla dig na leen ne ñooñu de tëkku na leen ne am nañu perte bu mag bu leen di xaar yomal xiyaam. yàlla tëkku na leen ci làmmiñu yonentam bi mu ne képp ku dégg oote gi juma nga niigal demoo deuxième fois nga déggaat nga niigal demuloo ak raison boo am boo xam ne du gàntalu sharia nangu nga dénkaat que troisième fois def loolu mu ne keroog yàlla kaste na sa xol def na ko xolab naafeq kooku ba xi moo ko solo. kon jullit ñi dañu xam ne yàlla dafa yoonal ci ñun ci jaam yi jullit juma muy nekk loo xam ne dafay tàggat bakkinu jullit bi daf koy sellal suñu ruu dafa nekk loo xam ne dafay far encore bàkkaar bi jaam bi am dafay dëgëral relation yi nga xam ne moom la nit ñi di am parce que dafa bari ay occasion yu nit ñi di jox bu ñu joxee 5 prières yi julli par jour mu nekk occasion boo xam ne nit ñi dañuy daje non seulement bu jullee ñu nuyoonte saafonte kenn ku ne xam sa morom lu war ci yow nga def ko bu amee semaine nag ñu tëj jàkki koñ bépp ñëpp dajewaat ci jàkki jumaa bi mu nekk rassemblement bu gën a yaatu buy feeñal doole islam ak mbokku islam. moo tax yonent bi ne képp koo xam ne jumaa ñëw na nga sangu laal parfum bi nga xam ne moom nga am nga parfum sa yaram sol li gën a baax ci say yére nga dem jàkk ca te ba nga demee nekkoo di jéggi nit ñi di leen lor ngay jéggi loo si nit ñi nekkoo fa bu ñuy waaraate ngay wax kon xamal ne loolu yàlla baal na la say bàkkaar ba ca ajjo ba lay ñëw. waaye koo xam ne nag ba ñuy xutba yaa ngi ci leneen di wax mu ne kooku day du am yoolu juma xanaa buy am yoolu tisbaar lay am. yonent bi waxaat ne xam leen ne bisu àjjuma mooy sangu bis yi moo gën a rëy ci yàlla bisu tabaski moo gën a rëy ci yàlla bisu korité. am na fi ñetti mbir yu fa xewoon mu ne ca la yàlla bindee aadama ca la ko wàccee ci kaw suuf waaye am na fi heure boo xam ne ci jouru jumaa bi nit ñi werante nañu kañ la mais l'essentiel mooy am na ci heure boo xam ne yonent bi nee na amu ci benn jaam bu tombé ci heure boobu
di si ñaan yàlla loo te yàlla joxu la nga ñaan fekk la muy ñaan nekkul lu araam kon mu nekk jour boo xam ne ba keroog jant bi so loo ci man ci lu baax def ko ndaxte man ngaa am nga tombeek heure boobu loo ci mën a moytu lu bon def ko ndaxte boo tombee ci heure boobu loo ci def ci lu bon dafay rëy lool ci yàlla mu ne ci bisu àjjuma ci la saa gi taxaw mu ne moo tax malaaka yi jige yàlla ak asamaan seeg suuf seeg ngelaw yeeg montagne yi wala géej yi ñoom ñëpp bu àjjuma jotee dañuy tiit ndaxte dañ naan est-ce que lu tey la yàlla di tukkal àddina ci la saa gi taxaw moo tax ñoom dañ koy bàyyi xel bu baax moo tax kon na ngeen moytandiku lu ngeen man ci absente bi su àjjuma te amul leen ngànt ngeen moytu li ngeen man di wax bu ñuy xutba wala ngay jouer ci sa portable di xool ay message wala ngay envoyer ay message loolu moom wax ñoo yem loolu moom dafa nekk lu rëy lool parce que day wan ne lii ñuy def amalu la solo ñàkk jox importance julli gi la mooy ñàkk jox yàlla place am li yàlla wax rek wa maa xadawlaa xaq xatar yi mu ne nit ñi joxuñu ma dëgg sama doyo ñoo xam ne dañuy profiter sax mën nañu sax toog si jumaa ji match de football bi am ngay connecté di ko xoolaale loolu moom je pense que dara gënu ko rëy dara gënu ko nekk ak dof dem toog ba ñu julli jumaa sax moo ko xaw a tane parce que loolu moom ñàkk a bàyyi xel yàlla dëgg mooy loolu football jaral na la nga toog si jumaa ji di connecté di xool ay marché ay résultats loo xam ne boo demee di nga ko xam loolu moom vraiment ñàkk a xam yàlla wala ñàkk a xam dayoom kon nañuy bàyyi seytaane mi nga xam ne lu mu man rek pour yàqal ñu yool boobu dañu koy yàqal kon nañuy fonk ajjuma préparer ko psychologiquement moralement sa lépp nga waajal ko sa bakken dox bu yiw dem nga xam ne yaa ngi dem pour jëli ay tono bu rëy yàlla nañu yàlla def si ñi nga xam ne bu ñu déggee wax gi dañuy wax sami'na wa ata'na barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bi ayaati rasulil hakim ñu ngi sant yàlla mi nga xam sant yàlla comme ni mu waree di ko sant dëgg santam di ko màggal di ko gërëm ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu jox ak teraanga yi ñu jox di ko seedeel ne moom rek mooy jaamu di seege na Seydina Muhammad jaamam ndawam la yàlla julli si moom kon jaam yàlla yi ginnaaw bi ñu dénkee suñu bopp ñu leen dénk toujours ragal yàlla ak topp yàlla jullit ñi am na xadis boo xam ne Tabaraani moo ko solo mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla de fii may wax ak yéen fi maqaami haza mu ne farataal na si yéen ajjuma ci heure bii may wax ak yéen ci weer bi may wax ak yéen ci at mi may wax ak yéen ba yowmal xiyaam kon ba yowmal xiyaam faratay ajjuma du rot mukk koo xam ne da nga ko bàyyi te amuloo benn raison benn ngànt moo xam da nga am imam bu jub bu maandu moo xam da nga am imam boo xam ne sax imam bu jeng la même imam boo xam ne sax wóoluwoo ko jeng na amul raison pour nga bañ a julli juma mu ne ku ko def yonent yi mooy ñande mu ne yàlla bu yàlla boole sa mbooloo loo am yàlla ko yàlla tas yonent bi ne yàlla bu yàlla barkeel mbiram mu ne yëg leen ne kooku su ajee amul aj xeetu mbaax bu mu am yàlla du ko bu mu def yàlla du ko nangu même bu saraxee yàlla du nangu saraxam kon jullit ñi na ngeen fonk juma ngeen respecté encore teggi ni nga xam ne moo war ci bis boobu mooy ngeen di sangu di sol yëre yu rafet sol gëtt yu rafet ngeen génn teel dem si jumaa ya dox bu dal amul waaxu amul yàkkamti ngeen dox bu dal ba àgg sa néegu yàlla yooyu ngeen toroxlu xam ne ngeen jàppane kenn ku ne jàppane fii mi toog tey bu teelee ñëw na jàppane heure bii mooy heure bi yàlla nangu ñaan lu man ci tuub ci yàlla mu tuub ko lu man ci jéggalu mu jéggalu yàlla lu man ci def ci ay soxlaam mu def ko ndax yàlla nangu ko mu ne bu ngeen duggee ci jumaa ji soppa nañ ci su fekkente imam bi ñëw fii ñëwagul boo teelee ñëw ngeen naa fi lu la neex
mais su fekkente imam bi toog na ci minbaram su boobaa boo doon naafila boo sëlmalee daggal naafila yi foofu naafila day araam parce que imam bi toog na ci minbaram. koo xam ne da nga dugg ci biir jàkk ji kooku mën a def ñaari ràkk yu oyof comme ni ko yonent bi waxe ne bu ngeen duggee si bu kenn duggee si jumaa ji fekk imam bi di xutba na naafila yu oyof waaye ku ñëw fekk jumaa ji fees nga nekk ci biti kooku du naafila dafay toog rek fi nga xam ne fa la sàppe ya yem faran ya yem fa lay toog. koo xam ne nag yàlla def nga benn ràkk raw la su boobaa da ngay julli ak imam bi bu imam bi sëlmalee nga jóg julli beneen ràkk sëlmal am nga jumaa. waaye koo xam ne bi nga duggee da nga fekk imam bi nekk ci deuxième ràkk bi mais avant ngay kàbbar imam bi siggi na su boobaa kooku dafay ànd ak imam bi mais day yéene jumaa ba pare julli tisbaar maam day yéene jumaa julli bu paree mu julli ñeenti rakki tisbaar noonu lay def. moo tax Buxaari yi génn ci Salman Farisi mu ne yonte bi nee na bisu ajjuma koo xam ne sangu nga toilette def say parfum def li nga war def lépp teel dem sa jumaa ji te ba nga demee fekkoo ñuy toog nga leen di xàjjatle di séparer nit ñi pour dugg seen diggante mu ne kooku ba imam bi wax encore mu déglu religieusement li muy wax kooku day yàlla naka bal ay bàkkaaram ba bayan jumaa di ñëw. kon jullit bi na nga itteel lool julli jumaa nga fonk lool bisu ajjuma nga xam ne ngëneelam rëy na lool ci yàlla nga moytu nag daanu ci piège iblis bi nga xam ne lépp loo xam ne jullit daf ci amee yàlla dina fexe ba yàqal ko moo tax yonent bi ne bu bisu àjjuma jotee iblis day génne soldaaram yëpp ne dem leen surtout si marché yi ngeen ne commerçant yi non julli gi jotawul imaam bi ñëwagul ngeen fexe rek ba yeexal na julli gi kay farata bi te lépp xutba yàgg yëpp na fexe daal ab marché bay fal sax ne non nañ xaar mi temps dinaa fekk ñaari rak dina fexe ba jox la lay importance lu bokkul ak nga bàyyi loolu dem si yàlla te xam nga yàlla li koy kontaan loo mu oo la nga bàyyi si li nga doon def defe naa ne kilifa goo fonk sax bu la oowee ngay añ sax di nga bu cax sa loxo daw dem kilifa googu istement nag yàlla kon lépp looy def di koy bégloo mu xam ne bàyyi nga lépp ndax moom seytaan nag yool boobu la lay jéem a xañ kon nañ fexe ba moytu loolu parce que ay minutes yu néew la muy yool bu rëy waaye nag di bàkkaar yu rëy ci ko sàggane. kon jullit bi nañu fonk ajjuma yonte bi nee na yéen nit ñi tuub leen dem ci yàlla avant dee di ñëw parce que xamuñu kañ la kon nag bu la seytaanee fexe ba nga négligé mu ne tuub leen dem ci yàlla avant dee di ñëw ngeen gaaw ci ay jëf yu baax avant dootu am temps wu def lu baax di nga dem ba jëf lu baax bi la yomba tey mën naa am suba nga nekk ci ay fitna wala ay leneen loo xam ne dootoo ko tal mu ne kon gaawal ci jëf yu baax avant nga koy ñàkkatee tal mu ne ngeen rafetal seen diggante ak seen boroom lu ngeen koy rafetale li ngeen koy jokkale mooy ngeen koy bari lu ngeen di tudde yàlla ak di saraxe ci lu fés ak ci lu nëbbu mu ne bu ngeen ko defee yàlla wërsëgal leen yàlla dimbali leen yàlla fay leen kon bisu àjjuma bisu mbégte la bisu àjjuma bisu feet la pour jullit bu si àjjuma jullit bi daf ko war a teeru préparer ko ci xol bu sell xol bu laab boo xam ne amalul kenn en ku mu gis kontaan baal ma ak kaf loolu mooy bisu àjjuma jullit ñi dañoo war a feeñal seen mbégte mais pas feeñal ay eneen seen biir bisu lan la ñeewante bisu feeñal ak bokkoo bu ñu ko defee rek yàlla incha allah ngeen dimbal kon yàlla na yàlla jéggal yàlla na yàlla nangul yàlla na yàlla laabal suñuy xol ba li nga xam ne moom la bëgg suñu ñu koy def inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa ya'muru bil fahsha'i wal munkari la'allakum tadhakkarun wa li sa'iril muslimin